doom li may wax nii dina jaaxal ñu bari man sama doom bu góor Sidi Souleymane Seck la tudd 18 ans la am France la juddoo Serigne Cissé Touré bu Sébikotane mi ngi may dégg ma ngi fay soog a jógaleeg def na fa juróom benn weer yoo xam ni génnul ci daara ji pour jàng alxuraan donc xam naa lan mooy alxuraan ak lan la mën a def ci nit mais li ma gëmul mooy jël sa doom sànni ko ci alxuraan bi fàtte ko comme ni ñuy def comme ni ñuy joxe xale yi non c'est important sànni amul xam nga wax mais jàng alxuraan jëmmi jàng alxuraan képp kuy jullit même boo ko jàngul xam nga li muy def ci nit mais léegi quelle est la solution parce que li ma lay dégg ngay wax yépp quelle est la solution parce que jamonoy sëñ Touba du jamonoy tey d'abord dafa am élément bu am importance bu nit ñi di fàtte mooy la démographie sëñ Touba bi mu fiy nekk sëñ Touba bi muy nekk Sénégal ab bu amee 1 million d'habitants ëpp ko wala da koy yées wala bu ko ëppeet bariwul bi muy nekk Sénégal tey on est 16 millions d'habitants sëñ Touba bi muy nekk Sénégal c'était une période boo xam ni colonisation moo amoon tubaab bi di faj di organiser par force